bu fekkonte ni képp ku ñu àttee lu la neexul dëkk bi tàkk kon bis bu ne dëkk bi tàkk bu fekkonte ni dañu war a am commission yuy enquête ci lépp lu réew doxul ci réew mi jàpp naa ni taxawal dañu commission buy enquête ci assemblée nationale bi bu yàgg ndax wax dëgg yàlla askanu Sénégal def naa ni des nañu wekk assemblée nationale boo xam ne saa yu ne ay xulu ay xeex ak ay saaga waaye comme kenn mënuñu enquête ñun ñu ne ñun nañu enquêté ji juge yi man yàgg naa wax ci mbirum injustice bi nga xam ne naufrage bi nga xam ne moom la justice Sénégal dëkkee waaye bu ñu seetloo bu conseil constitutionnel atte woon leneen lu muy atte ci mbir yi fi xew bu fekkente ni conseil constitutionnel Sénégal ci réclamation yi nga xam ne teg nañ ko fi muy yi ñu teggi bu atte woon leneen lu wuuteeg li mu atte bu boobaa la ñu war a duut baaraam conseil constitutionnel parce que le droit a été dit sur la réclamation que j'ai portée, le droit a été dit contre la réclamation portée par le candidat du pouvoir.